jërë ngeen jëf mbokk yi ñii di waa Walfadjri njiit la di Cheikh Niass ak personnel ba ñëpp ñoom ñoo génnoon rek di méttalu li nga xamante ne si ne rek moo leen dal jamono ji ñu coupé seen signal mu doon waa Walfadjri ñu génn rek doon ko méttalu doon sa def ab point de presse nag ñu wax sa ay fait yu bëree bëri li xam ne jamono ji ñu ngi koy jànkonteeg li nga xamante ne si ne moom la leen di nguur gi di teg actuellement nii mën lu métti lool si ñoom surtout nag kii di Cheikh Niass andi na say fee yu bëree bëri ba si problème mu Ousmane Sonko ak Adji Sarr bi andi na si lu bëree bëri wax sa nag ay mbir yu bëree bëri moom kii di Cheikh Niass di sa xamle rek na actuellement nii daal signal bi ñu coupé si ñoom metti na lool si ñoom mais nag daan def tout rek ba lii di Walfadjri du fay benn yoon nag moom nag ma ngay xamle na nag 5e président kii favori bi nag kenn rek la mu doon kii xam ne moo di Ousmane Sonko def nañ sondage yëpp nag mais xam na ne 5e président bi daal nekkul kenn ku dul président Ousmane Sonko loolu nag moom ma ngi koy xamle moom kii di Cheikh Niass.